Cheikh Ahmadou Bamba ne ajaabani yàlla nungul na ma sama ñaan gi xayru baaxin mu aji ngën gi des gi fii xiita ci loolee nag xattaa ba dëgg-dëgg teeyal na kulli sama lépp man Ahmadou war a xaa mu daal di may yéege bi maa lii ñeel ma ànd ak la nga xamante ni xaada axtaa ba joxoon na ko xutbu ya li waj ngir jëm mi nag baaxin yàlla mi aji des gi maxaa far na ba mu dëñ xas da jublu la nga xamante ni ma biixi jaayante woon naa ko ak moom yàlla lanaa mu ñeel ma man Ahmadou faaraxtuxu tàqalikoo naa ak moom waxuwate loolee këx mooy ñaar fukk ak juróom-ñett ya wala amatu sama yaakaar man Ahmadou maa xaaba du sooy mukk de bextu jaay naa lësi la nga xamante nii lay sa yan bu nii du ma jubluwaat mukk nag wali badale te dana ko saxal dàkk mu ñeel ma wali yu xallib loxo te ki def loolu man kab ba mooy ki jéng saxaaba sama saytaane te mooy yàlla ilaa si waaye dana jublu keneen ku dul man alxidaan noon yi tan hoo bi ma ak ñañu àndal ma xam mboolem seen wa biy saffi te ci man lay sellale ilaahi moom sama boroom ak daxra diirug jamono albaaba borom xel yi xulu bu borom xol yi nag ñi nga xamante ni lam yu xëbbu nii bëgguñu ma ala ci kaw nag wajalin njàqare la ñuy def wala yuraaxuuna te duñ dajeek mukk de maaraamoo la ñuy sàkku walal baaba du càgganee nag duñu dugg aljana yi yan xaalis dana womate jëm ci man kullu ma lépp loo xamante ni raama daan na ko sàkku alkiraama way teddiya mu naa ci ay xéewal wallaahu raxaa moom yàlla yéege na ma ca kaw xutbu ya bi maa lii ànd ak la nga xam ne joxoon na ko xaada joxoon na ko ak taaba mboolem xutbu ya